barki dem ba am na ko ma ne Umar Sall bu la neexee nga taw xeer taw ko suñu kër waaye dañuy gàmm man ko sëñ man moom ma gàmm de sama yónnewul ci gàmm de fan yii niñ ma ci sonalee nag ku wax rek gàmm ne Umar Sall mu mel ni man maay bañ gàmmu ci dëkk bi du man rek de du man de te buñ ma ci wax loo waatee bu ma ci waxee dañuy sonnaat rek xam nga lu ñuy tontu ay xaste mais du ñu tontu teg si mu indil ma ko mais xam ne nit ñi dañuy àgg foo xamante ni da nga leen di yërëm Sénégal dañoo toll foo xam ne gis nga boo waxee xam-xam ñëpp jóg ñëppay jóg dal sa kaw fan yii ndeysaan benn mbokk dafa am benn baat bu mu wax mu cité toile bi yépp muy tariqa du diine ah wax ji day nopp yi diis na ci nopp yi de waaye ndax li mu wax texte bu ko dindi am na loolu la ñu waroon wax mais du di ko xas moom physique am wala di ko saaga wala dinaan dëggee na nangam déedéet mbir bu ñu ko indee da ngay indi lu ko weddi li ngay saxal doo ko saxalee xel doo ko saxalee mën a wax waaye saxalee ko ay texte xanaa xamoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na ba dee baatu suufiya xamu ko yonent bi laa wax de waxuma keneen nag yonent bi baatu suufiya musu koo tudd ci làmmiñam baatu tasawuf yonent musu koo tudd ko li tax tudd ko nag xaw ma ko waaye musu koo tudd gis nga bu ko tuddoon rek gaa yi am fu ñu laxasu waaye fa lillahi alhamd yonent bi tudd ko te boo xoolee tariqa yi ñu organisé nii di ko def ki ñu wax ni moo ko njëkk a def doonte dina am wute benn muy Abu Saïd Muhammad Ahmadul Mahyami moo ko njëkk a sos mi ngi dee 430 suufi iran yi la waa iranien la moo njëkk a créé loolu indi ko mu nekk daxiil ci islaam islaam xamu ko nag dëgg rek nag wax dëgg yàlla nag dëgg ji daal mooy li mu wax mooy dëgg nga ni waaw ñun tariqa bi mu fiy dugg bi fi njëkk a dugg presque laay wax mooy alqadiriya te mu assis bi mooy Abdul Qadir Jeylaani 561 la génn àdduna kon yonent bi ñaata siècle bi mu gaañoo ñaata siècle presque ay siècle yu bëree bëri ki ci topp Ahmad Rifaa'i mi ngi dee 573 wala 78 mooy tariqa rafaiya bi ngeen di dégg bëriwul Sénégal daanaka amu fi ki ci topp mooy Chazaliyuun yi nga xamante ni ki ko sos mooy Abul Hasan al-Chazali moom mi ngi dee 656 beneen bi juróom mooy al badawiya tariqul badawiya nga xamante ni Ahmadul Badawi moo ko créé beneen bi mooy Dasuuqi ñii ñoom ñoo njëkk a créé ay tariqa di ci bi ñu organisé nii ba nit ñi xamee ko nii ñu koy woowee tariqa ñoom ñoo ko njëkk a organisé waaye loolu sëñ bi dafa yomb nag ku la ni lii du diine nee ko déedéet yonent bi def na ko sahaaba sàngam def na ko yonent bi gis ko bàyyi ko ci doo ko dégg de ñoo fi gën a ñeme yàlla waaye kenn du la ni yonent bi def na ko ñeme yàlla moom foo ko natt ñeme nañ ko waaye yonent bi nee na tariqa amul nga ni waaw xulafaul arbaa Abu Bakr xamu ko noté leen Omar ibn Khattab xamu ko Ousmane ibn Affan xamu ko Ali ibn Abi Talib xamu ko ñan ñoo gën ci xeet bi ginnaaw Muhammad mooy ñeenti sahaaba yi asharal mubashiruuna bil janna xamuñu tariqa te ñoom ñëpp dem nañu àjjana bañ ñu fukk ñii dem nañu àjjana xamuñ ko teg ci juróom benn rek damay bañ a jël temps bi tudd seen tur ñeent ñi ma waxoon boo ci tegee juróom benn mu ne al ashara mubashiruuna bil janna dugg nañu àjjana tariqa amul xamuñu tariqa xamuñu nga ni fa la yem ñu ne déedéet ahlu badr motoon nañu ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak nangam
mosuñoo xam tariqa te li gën a doy waar mooy ahlu badar dañoo am chance bu rëy rëy lu leen yonte bu waxoon nee na seen boroom tiim na waa badr ne leen i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum ne waa badr lu leen neex def leen jéggal naa leen ñoom xamuñu ko woon wax dëgg xamuñu ko woon nag dëgg alquran wàcc na ci diire 23 ans ba al yawma akmaltu lakum ni'mati wa raditu lakum islaama diina tariqa amut sahaaba yi dem ci àjjana taabiina yi dem ci àjjana kon nag suñu dëgëree fit ñëw naan al ihsaan mooy tasawuf ma ne waxu leen dëgg ihsaan ki ñu ko jàngal mooy yonent bi ci làmmiñu jibril wa mal ihsaan yonent bi di ko xool wa mal ihsaan yonent bi ne ko an talida al amata astaghfirullah an taabuda allaha ka annaka taraah fa in lam takun taraah fa innahu yaraaka loolu mooy ihsaan yonent bi yàlla yónni mu gën ñoo xam li mu firee ihsaan mooy an taabuda allaha ka annaka taraah ngay jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi gis yàlla te xam nga ni mënoo ko gis fa in lam takun taraah soo gis yàlla xamal ni yàlla moom mi ngi lay gis benn waay dëgër fit ci nitu tariqa yi ne ko an taabudallah ka annaka tara non suufi moo dëgër fit waaye da ngay jaamu yàlla ba nekk ko wala da ngay jaamu yàlla ba gis ko foo xoola ma baat yi ay jël ay baat di ko foye di ci nax ay nit xam nga boo ne al ihsaan mooy tasawuf mooy danga ne rek waladatil amatu rabataha léegi doom bi far na jur yaayam parce que baat bi mujj moo war a firi baat bi njëkk waaw nan la yonent bi di firee ihsaan ba pare nga ñëw teggi firi yonent bi indi sa bopp ne lii lay firi ñaar am na yaa gën a xam yonent bi wala nga am fit lool te boobu laa jàpp man bi ma jàpp mooy dangaa am fit lool dëgër fit lool barke démb ndeysaan maa ngi nettali gaa yi nag xissa boo xam ne neexul nettali de am benn waay ci benn kër ci këru diine yi boroom xam-xam la fa bu ñuy laaj seen question yi bokk na ci ñu koy tontu xam naa lii ñu wax maam góor moo taxoon mu interpellé ma woo ma li ma wooyee ñu wax mu ne ma yéen lan moo tax ngeen bañ mag ñi ma ne ko mag ñan mu tuddal ma moom fa mu bokk ma ne ko ah bu dee danga may laaj te bëgg a xam te yàlla tax sama xol bi yàllaa ko moom mais bañ moom amu ci leen de xam naa ne moom duma ko nangu ku def lu diine ji nanguwut moom mënuma laa teg fi may teg ñeneen ñi mu ne ma yow nit ki jaamu yàlla ba yàlla gërëm ko nangam nangam ma dugg foo xam ni daa coupé saaga ma du fan yi yéen a gis Lat Sukaabe Ngoone Jéey yéen a ngi koy dégg gaa yi di ko challenge lu ñuy wax Lat Sukaabe takk na jigéenam rakkam seetsi ko mu boole leen dëkkoo mu takk jigéen rakkam seetsi ko mu boole leen dëkkoo gaa yépp di ko challenge ma ne da ngeen a ragal da ngeen a ragal de waaw wow ñeme leen rek Lat Sukaabe amul bàjjen amul maam ci kilifa yi fii am na ku ko def te ña koy challenge foofu lañ bokk dem leen ngeen gëstu ngeen xool am na fi ñu takk mag ak rakk te yow yaa ngi fa nekk nga ni da ngay fatwa ci diine lu tax lii fatwa wooti Maalik day ba ñu ko nee talaaqul mukrah dafa ne laa yaqa gis nga boroom xam-xam gis nga ku topp mbir yi sax da ngay yéemu quoi yàlla nañu yàlla yërëm yàlla nañu yàlla dimbal diina ji diinay yàlla la diinay yàlla la nu fi nit toll bu juumee duñ ko bonloo mais dañuy indi njuumteem naa lii de wax dëgg yàlla ci bunt bi même boo faraleeg moom ne ko fii moom dafay juum ku mën a takk mag ak rakk loolu amul lay ci sharia munoo lay dugg géej yéeg génn dugg asamaan wàcc ba am ci bunt munul nekk
man gis naa koo xamante ne xam nga lu muy layee nee na loolu xaqiqa la ma ne ko xaqiqa kañ la nekk diine ñun de sharaa lakum min ad-diin la ñu jàng sharia bii moom dañuy tere wa an tajma'u bayna al ukhtayni illa ma qad salaf ca la weesu woon ca banu Israil yonent bi ñëw jabar kenn waru cee paase ñeent ku ci paase ñeent ñaari mbiraam da nga ni maa tey te di ko def te loolu musiba la wala nga di ko def te xamoo ko te ñu jàppee la ku xam loolu gën a nekk musiba kon kilaahuma mur waaye wax ja defe naa ni maa ci nekk di continuer waaye sa waay laf na de laf na ba dem gis nga diina ji diinay xam-xam la ak dëggu boo ragalee nag boo waxee ñu dal sa kaw bu yeboo nga bañ a wax mais bu mu taxit nag nga daganal lu islaam xaraamal bul nekk mukk di lay ci yu mel noonu kon loolu ku nekk ci ñun daf koo war a bàyyi xel loolu moo tax comme gars yi gis nañ ni amuñu lay fa ma kaana jawaaba qawmihi illa an qaalu utinaa ñoo tay indil mbugalu yàlla loolu rek la ñoom amuñu leneen de ñoo tay indil mbugalum yàlla noonu nag la gars yi di wax fii ku ci sa waay def njombe doo taxaw wax njombe bi la loolu jagoo la jagle la yàlla du jagleel nit lu bon li tey tànn lu bon jagoo ko boppam yàlla du jagleel nit lu bon yàlla du araamal ñu boole mag ak rakk nga bëgg jël nga ne kii jagle la jagoo la déedéet du jagoo njuumte la bu rëy a rëy te ñaawteef la nag ci ku ñuy woowee nitu diine bëgg nëbbu loolu di la yëkkati kon nañu xam ne seytaanee ci jàpp seytaanee ci jàpp mais dëgg toogatul foofu kon nitu luut yi li ñu tontu moom mooy lan mooy léegi daal luut mi suñu bëggee rey wax ju bëri amuñu lu ñu ko tontoo nañ ko ni itinaa bi adabillah chaque jour nga ni lii bu ngeen ko bàyyi lu yàlla mbugal leen demal indi mbugal ba tegal ñu fi in kunta mina saadiqin boo dëggoo bu fekkee li nga nekk dëgg la indil ñu ñun tànn nañu ngóor jigéen ñoo tey ñun tànn nañu bàkkaar ñoo tey ñun tànn nañ mooy yàlla ñoo tey boo dee yàlla yow lu tawal xeer kooku loo ko mënal mënaloo ko dara mooy nit dina nekk ci njuumte ba pare ne la maa tey waaye bisay ñëw insha allah su ko yàlla naree may hidaaya bis dana ñëw barki démb daa am koo xam ne man fan yi ni ma sondee barki yàlla waa ji daf ma envoyé Wave benn kii 1 franc la ma envoyé non 500 la 5 la ak 2-0 mu ne ma comme yéen brëdë ngeen lii moo jekk ci yéen quoi man xaw ma lan mooy brëdë ma liir ma ni waa kii téema koo tontu wala ma bàyyi mais gis nga mbiru yàlla man xaw ma moom bi muy def loolu daa am ku mu nekkal xaw ma comme yéen brëdë ngeen lii ngeen yelloo xooloo jàng ma bàyyi message bi noonu teguñ ci 30 minutes wallahi teguñ ko ci mu am koo xamante ni daf ma envoyé Wave 500 000 ma ne allahu akbar 0 plus 0 plus 0 plus 0 500 000 bi fay na 500 francs ba loolu mooy mbiru yàlla gis nga ko noonu la ko yàlla dogalee dafa toog a jàg ma ne ñii nag seen doomu bàjjan laa neexul ba neexul seen doomu bàjjan laa quoi yow am na ko xam ne 1 franc la ma envoyé mais dama toog ba jàpp ma ne alhamdulilah lu ndaw dina gën a rëy lu mag de léeg-léeg nit def lu mag te du ci am dara nit def lu ndaw am ca dara bu fekkee yàlla rek kay tax ngay def yàlla am na fay mais bu dee Oumar Sall amul fay allahumma ahdina fi man hadayt ba dar fi bi insha allah.